إلي قاد الله يوم الجمعة ما لي من باخ خديم جماع ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع لا إله إلا الله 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 لا لا إله إلا الله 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 لا bismillah barke borom Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki julli ci mbokki taalibe yi ñu seetaan en direct de Touba ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu ak di leen baal ak ginnaaw sant suñu borom julli ci yonent bi di ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim xalifaab Xaadim Rasoul di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér ba lépp lu mu naan lépp lu mu yéene liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim suñu borom kattanal ko mu defe ko nu koy njort noonu lañ koy ziare itam xalifaab Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Modou Mbenda Fall moom itam ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér mbokk yi ajumaay Touba tey ji mooy ajuma ji jëkk ginnaaw ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ni ngeen ko gisee ci waajtaay wi ci wàllum communication bi bis bi nag agsi nañu juróom-ñetti waxtu jot na sëkk fi nga xam ne nii moo di diggante daaray kaamil ak jumaa ji ci penku fi nga xam ne nii moo di jullikaayu it bi tey jii nag ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha bis bi nga xam ne nii dañ ciy boole zikrula jàng alxuraan ak xasida ni mu ko waxee woon bu juróom-ñetti waxtu jotee mbooleem Baye Fall yi kuréelu Baye Fall yi ñëw nañ teew fii ànd ak seen i jëwriñ ak seen i kilifa tàmbalee ko baatub la ilaha illallah di turu yàlla wi nga xam ne nii képp ku ko tudd rek sa xel dem ci Baye Fall ni ngeen ko gisee fi nga xam ne nii moo di diggante jullikaayu it bi ak armeel yi waaye ci penku jumaa ji fees na dell ngeen gis mbooloo mi ay sappe yu bëree bëri te yaatu ñu ngi wër jullikaayu it bi ngir nag jëfe ndigal loolu ci fàttali Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moo ko jox mbooleem julliti ak taalibe yi Baye Fall yi war ko ubbee zikrula ñu war a tàmbali nag juróom-ñetti waxtu ba fukki waxtu bu noppee ñu door a dem nag ci xasida yi kon fii may wax ak yéen nii ni ngeen ko gisee zikrula bi mu ngi jolli kuréel yi ñu ngi ñëw kilifa yaa ngi fi mbokki taalibe yi ñu ngi séddale café yi ñu ngi séddale ndox yi ak bépp liggéey boo xam ne nii dana ko yéwénal ci kanam tuuti kon duñ def lu dul ànd ak yéen dugg ci biir liggéey bi xool jëwri ñi nga xam ne nii ñoo jiite mbir mi ñu daal di leen jox kàddu gi su ko defee ñu béral seen ak cant ak seen i soññe ci kanam tuuti danañ ko gën a yaatal fii ci Touba. La
Talla ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax di leen ndokkeel ci ndigal li teel gi tàmbali gi ak jëfe gi di nekk loo xam ne nii du nekk guléet ndax lu yeesaat la diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ndigal li tey ni ci Baye Fall yi sóoboo yan kàddu nga ciy barkeeloo. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñi ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba Xaadim Rasul di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal baax sëñ Muntaxa Mbàkke suñu borom guddal aw fanam lool wéral ay cëram ba liggéey bi muy liggéey Serigne Touba maam ci lu kawe njortam ànd ko njaboot Serigne Touba gépp noonu lay ñaanalee Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda di ñaan suñu borom defal ko tawfeex yoro fan wu gudd lool wa ànd ko wér ba liggéey bi nga xam ne moom la liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall mu am ci lu kawe njortam di leen xamal ni lii moom du guléet di rub sëñ Muntaxa nekk Serigne Touba ba léegi mi ngi woote bis boo xam ni bis Zikrulaahi la def naa woote na ko ñaari yoon bii ko ñetteel ñu ngi ko ci ñaanal liñ ciy sàkku di ko ci sàkkul murid yi yàlla na ko ci yàlla may loolu ci bàkkeeb Serigne Touba xanaa di rafetlu lii bu baax a baax rek sëñ Muntaxa moom yërmande kese la te ndimbalit la bëggal jaam ñi moo tax waxtu nekk ñu ngi woote bisu Zikrulaahi ndax day mel ni Zikrulaahi day loo xam day lu màgg ci suñu borom day mel ni mooy tur yàlla yoo xam ni ku ko ci woo muy la loolu moo tax sëñ Muntaxa waxtu wu ne mi ngi woote turu yàlla di jiital Baay Faal ci loolu di woote njàngum alxuraan di woote njàngum xasida di woote di jàngul ay salaatu ala nabi di def lépp loo xam ni lu yàlla digle la di mocc loo jàmm lépp lu yàlla tere day mel ni kon sëñ Muntaxa li nga xam ni mooy fi sëñ Tuubaa tegoon tànkam ci jaamu yàlla ak di ko liggéeyal ak di liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sëñ Muntaxa foofu rek la nekk ñu ngi koy ñaanal baax a baax di rafetlu lii di ñaan suñu borom defal ñu taw feex ba li nga xam ni moom la ci sëriñ bi bëgg jublu ko ci lépp di yërmande yàlla nañ ci am lu kawe suñ njort loolu barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima. naa benn soññ rek lay doon jëm ci mbokki Baye Fall yi ci ndigal li ni ko sëriñ bi waxe woon diggante juróom-ñett ba fukki waxtu loolu itam soññ ci mbokki taalibe yi bu baax a baax rawatina zikirkat yi. waaw xanaa di fonkaat di soññaat Baye Fall yi bu baax rek ci noonu ko sëñ Muntaxa waxe woon ndax daa waxoon ni ñu tàmbali juróom-ñetti waxtu ba fukki waxtu day mel ni loolu xam naa moo tax ñuy profité des na ko respecté bu baax a baax waaye di ci profité rek di sant Baye Fall yi te di leen ñaanal te xam ne sëñ Muntaxa moom ndimba rek la leen bëggal xéwal rek la leen bëggal kon ñi ngi sant bu baax di gërëm di soññ Baye Fall bu baax a baax ñu gën a góorgóorluwaat bu baax gën a laxasaayuwaat bu baax gën a fonk ndigal te xam ne li ñuy sàkku lépp ci baatu ndigal rek la nekk nañ ci góorgóorlu baax fonk bu baax a baax. Serigne Mame Cheikh Fall Zikrullah jiite fédération daayira yi zikr fii ci réew mi ak bitim réew kon Serigne bi ginnaaw ziar yi rek ak ndokkeel yi ngeen jiite mbooleem fédération daayira yi nga xam ne ñooy tudd turu yàlla tey ñëw ngeen soobuwaat ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha yi yan kàddu ngeen ci yëkkate. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaar bokki taalibe yëpp di siyaar bokki jullit yëpp di jiital ci siyaar bi Serigne Mountakha mu sëñ Basiru di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ko ñaanal bu baax sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda di ñaanal yàlla suñu borom yàggal leen te wéral leen di jiital ak cant bu baax ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bii mboolem fu kuréel tuddkatu yàlla nekk rek ñu ngi lay jaajëfal bu baax te di la sant bu baax a baax te di ñaan ci dooley maam Cheikh Ibra liggéey bi ni nu ko sëriñ bi digalee yàlla na nu sëriñ bi defal ndimbal ak tawféex ban defal ko ni mu ko bëggee ci barakati maam Cheikh Ibrahima Fall ndax li sëriñ bi wax rek ku nekk ca la la war du la xañ mukk li nga war a am am na lu bari loo xam ni buñ la ko defalee te nga xam ne lii ñu la defal jomb na la lay tawféex ji mooy nga xam lan la defal te téye ko di jiital ak cant rek te xam ne lii rek lan am mooy jëfe ndigal bàyyi tere te ku xam sax sëriñ bi xam li mu yéene ak li mu bëgg ci donga yi kenn ku nekk loolu war naa mën a yomb ci yow ndax turu yàlla moom kenn ku nekk min na ko ci Baye Fall donte ñëpp la ko suñ borom digal waaye nag maam Cheikh Ibrahima Fall dëkkoo ko ba ñëpp askane la ko di jiital ak cant akum ñaan di ñaan suñ borom defal ñu defarub saay rek baatin yàggal fi sëriñ bi mu yàgg ko digal sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda ñu yàgg ko jëfee ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi santaat bu baax te lii leen santaat bu baax a baax a baax. Cheikh mel ni kon ndigal li ajuma ji di ñëw itam ci la bokk waajtaay wi ak soññe bi ñeel mbokki Baye Fall yi bisimilah.
waaw moom day ak cant rek la ñu jiitalaat ndax sëriñ bi moom boo xoolee liggéey bi day wane ni rek waruñoo am genn jot bu du liggéey sëñ Tuubaa rawatina nag lii nga xam ne mooy turu yàlla kon bokki taalibe yi nan bàyyi xel bu baax ci kin jëm si ak ci lin jëm si kin jëm si mooy sëriñ Tuubaa lin jëm si mooy turu yàlla ngir jëfe ndigal parce que mooy ajjuma bii ñu jëm nii ñu ko defee noonu lañ koy defee nan fexe fépp fu nu sëriñ bi digal fu mu ci àgg rek fexe jot jaajëfi sëriñ bi ndax mooy ndimbalu tey mooy ndimbalu ëllëg te ku la gën a xam tey ku ne moo la gën a xam ëllëg jërë ngeen jëfati soññee ci bisub tey bi ak yeneen bis yi nga xam ne nii ay ndigal lay doon incha allah. xanaa di santaat yàlla baax rek ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi boole ak moom ndax bi nga xamee ndigal lii itam ak sëñ Fall mu sëñ Modou Mbenda daj ci njabootu maam Cheikh Fall gépp moom sëñ maam Cheikh Fall mi si korlaax nga ne moo jiite ahlu tuddukat yàlla yi sëñ bi teg liggéey boobu ci loxoom man ko bokk tuddukat yàlla yëpp waaye ñoom ñëpp wuy si nañu woote bi ndax woote bi liggéey la boo xam ne sëñ Touba moo koy liggéeyloo maam Cheikh Fall kon nag comme ca boole na nga xam ne tànneef nga ci tànneef yi mooy ñii nga xam ne leen tànn ñu war ñëw taxaw tur yàlla yi te mooy kuy wax laa ilaaha illallaah rek te yéene ko waxee ci fii Touba ndigal li itam fii la ñu ko sëñ bi digalee ci Touba ajjuma yi itam des na ay ajjuma waaye ñu xam ne sëñ baa nga natt suñu pas-pas la sëñ bi natt pas-pas boobu nag kenn ku ne boo xëyee na gën a dolli ko bu ko soboon mu ne bis bu ne nañ ko def ba màggal ga dañ ko def ni mu ko waxee ndax moom mbégtam la ñuy sàkku te jëm tawfeex xam ci leen nag kon daal sëñ baa ci gën a soñ ñëpp nag ñu gën koo bàyyi xel di leen yóbbante am nuyoo ci sëñ Youssou Diop mi nga xam ne moo jël Hizbut Tarqiyyah nga xam ne waxuma la boole gi nu sëñ boole liggéey bi waaye bëgg gi mu bëgg maam Serigne Fall bi seet muy feeñ ci liggéey bi mu da ko wane fu mu toll loolu ñu ngi ki yóbbante ay cant ak i ngërëm di ñaan nag ci barkeb sëñ Touba yàlla neen maam Serigne Fall taxaw te dimbal leen ba ngeen yegg ndax yoonu murid lu ca am na nga ko sante maam Serigne Fall ba mu dina waaye fas na ne daal fii ba baa ajjuma yi ni ko sëñ bi bëggee ajjuma jot dina raw moom jañ wees woon incha allah rabbi ñu ngi sant bu baax tey gërëm ñëpp. xanaa di nuyu rek di sant Cheikh Modou Mountakha si turu sëriñ bi di ko sant bu baax di ko ñaanal mu yàgg te wér lim jublu si liggéey bii lim si jublu ñu ngi ñaan si doole Cheikh Fall yàlla na ko am yàlla na doon aw fanam mu gudd yàlla na doon ak wéram yàlla na doon taw féexam si murid yi ni mu bëggee taw féexam murid yi yàlla na ko am barki maam Cheikh Fall li mu bëggal murid yëpp yàlla na ko am yàlla na murid yi am liñ bëgg lépp sëñ Mountakha waaw taw féex la rek. ndigal li daa mel ni tey la ak beneen bi di ñëw ak yeneen yoo xam ne ni rek yéen a ngi koy négandiku soññe yi ak waajtaay wi loo ci soññ mbokk taalibe bi waaw fas yéene jëfe ndigal li rek ndax dañoo wax ni àjjuma ji bu dellu see dañuy defaat nii dafa mel ne wax tudd nañ sax ba màggal incha allah fas nañ ko yéene bëggug sëriñ bi rek moo nu fi bàyyi bëggug sëriñ bi rek moo nu fi bàyyi ndigalam rek nu fi bàyyi sëriñ bi mi ngi soññe si mboolem ku di Baye Fall ku yaakaar Cheikh Ibrahima Fall bis bii na bokk si sa yitte na bokk sa calendrier ajjuma ju jot fii ba màggal mu daje fii tudd yàlla mu ko sëñ Mountakha bëgge ñaanal ko nag mu yàgg fi te wér ndax sëriñ bi wax na ne lépp luñ si faggu dina am kon liñ siy faggu ñaan mooy sëriñ Mountakha yàgg fi te wér sëriñ Amdi Fall yàgg fi te wér nun murid yi yàgg seen ginnaaw yàgg leen a liggéeyal ndigal lu nu jox ñu am kàttan nu mën koo jëfe loolu rek mooy sunu bëgg wax Baye Fall wax dal wax yar wax teggin loolu itam beneen soññe bu gàtt rek ñeel mboolem mbokk taalibe yi ñu seetaan en direct de Touba waaw ak taalibe Cheikh Rodal moo ko jàngale te si ay tomb la ko jàngalee tomb yi bi si jiitu mooy yar ak teggin loolu moom yàgg nañ koo dégg yar ak teggin képp koo gis muy wuyoo Baye Fall wuyoo Cheikh Ibra Fall nga xool jëmm ji génn si yar ak teggin dara du si yar ak teggin moo jiitu ndax li mandarga ak taalibe lépp mi ngi feeñee si yar ak teggin bu taalibe bi di feeñal si ay jikkoom si ay doxam si ay waxam ay jëflanteem ak lépp ñëw sukk fi suuf gis sa mbokkum taalibe waaye fal sa bopp wàcc sa bopp wax ju ba ci wax koo ci kaddu gi ba ci kaddu gi sax da nga koy lewetal ba nga xam ne ki ngay waxal bu doon dëgg nga koy waxee dëgg ga dana nooy nepp ba mën koo dégg loolu la moom moo Cheikh Awa Balla Gaye Zikrullahi waaw noo ngi leen di siyaare baax xanaa Baye Fall yëpp murit yëpp seen xol sedd ci guy rek ñu lang ak sëñ Khadim Diouf Zikrullahi sëñ Khadim bisimilah. sëñ Khadim Diouf bisimilah kon tey yéen a ngi ci waar wi nga xam ne ni mooy seen liggéey seen matt ci waaru sëñ Touba mu nekk ndigal tey Al Mouridiyyah TV mu ngi lay tàllal micro am. Al Mouridiyyah ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp seen tur seen sant ñun ñu ngi bàyyi ko ba Bignona fii lañ dëkk nag waaye ñoo fi teewal waa Touba Bignona seen kilifa xam na fi bu baax ndax fekk nañu fa ñu ngi bàyyi ko Bignona teewal fii waa Bignona yëpp am yëg-yëg bi Baye Fall yëpp am ndigalu Serigne Mountakha Mbacké lu mu joxe ci tudd yàlla ak wàccee kaamil jàng alxuraan jàngi xasida ñu bàyyi ko Bignona teewal fi waa Touba Bignona yëpp ñun waaw
jërëjëf sëñ Xaadim xam naa kàddooy soññe yi ci yeneen ndigal yi di ñëw itam incha allahu rabbi. mu mel ne sëriñ bi def nii fukki ajjuma ak ñaar lañu koy def ndigal lu ñëw rek ñi ngi ñaan yàlla suñu borom may ñu wér fekke ko tal ko di soññ suñu bopp di soññ Baye Fall yëpp di xam ne sëriñ Mountakha Mbacké mosuñoo digal lu dul suñu njariñ ñu góorgóorlu ci rek fu waay mënti nekk te mën a ñëw nga ñëw nii ñu koy taxawoo nii tey fii ci Touba région yëpp ñu ngi ko fay taxaw ci kër sëñ Touba yeeg jàkka yeeg jumaa yi nii rek lañ koy doxalee ba koroog ndigal lii mat incha allah. ñëw tey Touba Teen Macha Allah lañ bàyyi ko. teenu maam Cheikh. Touba Teen Macha Allah tey ngeen ñëw tàbbi ci ndigal li. di zikrulaa bi. waaw yëg-yëg bi taxawaay bi ak lépp loo ci mën a. waaw xanaa di ko rafetlu rek di góorgóorlu si ndigal si xam ne suñ Muntaxa moom bëggul lépp lu suñu njariñ rek xanaa di ko ñaanam yàgg fi loolu te wér ndax lii dafa rëy yëg-yëg bi ñu am daal mooy ñëpp am jàmm si ñaan suñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér yéen tamit nag ñu ngi leen sant li ñaanal seen média bi yàlla yokk bu baax a baax a baax ba suñ Touba jërëjëf kontaan nañ loolu si yéen. ñu ngi ziare rek xam naa tur bi rek la ñuy laaj. Abdou Salam Sène la. tey ngeen ñëw fii ci zikrulaa bi di ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha jëm ci Baye Fall yi ngeen di Baye Fall yëg-yëg bi taxawaay bi ak soññe yi bisimilah. waaw soññe di xanaa mooy jot ndigal rek te jëfe ko ndax Serigne Touba def ne am murid amut lu dul ndigal loolu ndigal nag ab caabi la bu ëppee du tijji bu yeesee du tijji kon ñun ndigal rek la ñuy déglu ñun Baye Fall Baye Fall daal li ko tënk lépp muy ndigal ndigal rek jëfe la looloo waral teewaay bi ak pas-pas bi murid yi àndal Touba kam jaag lañ bàyyeekoo. jërëjëf xam naa ab yóbbal booy soññ mbokki taalibe yi rek Baye Fall yi rawatina dal gi rawatina ci xurum bu tedd bi ñu nekk tey. waaw barab bi moom barab bu sell la ñu gën a sàmmonteeg rek mboolem li Serigne Touba tere te ñëpp di ko dégg saa su ne Serigne Mountakha di ko fàttali média yi it ñu mel ni yéen di ko fàttali murid yi mooy gën a sàmmonteeg wóor may Touba rek lépp loo xamante Serigne Touba bëgg ko ci dëkkam bi góor ak jigéen mag ak ndaw a ci yam nañ ko bàyyi xel te di ko jëfe suñu kemt lay kattan loolu moo ñu fi war ak jërëjëf. xam naa tur beeg foo leen bàyyeekoo ñëw barkeelu si fii ci zikrulaa bi bisimilah. ndonga buñ naa lamp jongu moom sëñ Cheikh Fall ndigal waaw liggéey bi moom xam nga li ñu def nii Baye Fall social ci moom lañ ko ñëpp royee ndax lépp maam Cheikh Fall la loolu nag moo tax nun nu bokk boole ci lii rek waaw defar café gi di ko jox murid yi ngir sëñ Bamba ak Cheikh Fall rek waaw. kon zikrulaa bi tey mën nañ ne bisub cant la waaye bisub bernde la itam. waaw moom ñooy ànd ndax turu yàlla mooy doxal lépp ci kaw ba ci suuf turu yàlla ay doxal lépp kon buñ ko dee boole sëñ bi joxe ci ndigal ñu boole ko tawfeex xéewal yi café yeeg lenn lu ci nekk berne yi maanaam loolu moom fes mën a yem waaw kon nan bu gàtt rek ñeel mbokki taalibe yi rawatina Baye Fall yi nga xam ne tey jii ñëwaat nañ yeesa ndigal ci pàkk bu tedd bi. waaw jëfe ndigal rek jëfe ndigal bàyyi tere rek Baye Fall am loo waay mën a wax jëfe ndigal bàyyi tere rek mooy waar wi waaw tawfeex. La ilaha illallah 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 La ilaha illallah. bisimilah barke borom Touba kon mbokk yi ba tey ñu ngi wéy ak yéen fii ci Touba ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké jëwriñi Khadim Rasoul noonu ngeen ko seetaane ci direct bi waaye xool ko ci suneen yi reportage yi jiitu muy zikrulaa bi ni ko sëriñ bi diglee zikrulaa bi juróom-ñetti waxtu ba fukki waxtu noonu la ko Baye Fall yi defee noonu lañ ko daal di respecté heure bi nga xam ne nii ci teewaayu kuréelu zikrulaa yi waaye ci teewaayu ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi. boo leen gisee fi ñu taxaw nag buntu résidence Khadim Rasoul ci biir nag kuréelu Hizbut Tarqiyyah mu ngi ci biir waaye ñu jàkkaarloo ak bâche bi nekk buntu kër sëñ Fallou di bakku ci bërëb yi nga xam ne ni foofu la ñuy dundalee njàngum xasida mi biir jumaa ji ñuy jàng alxuraan ñoo fa nekk waaye yeneen kër yi nga xam ne dañoo wër jumaa ji itam noonu la ñuy dundalee njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi ni ko sëriñ bi digle woon rek bi 10 heures jotee rek ci la ñu daal di tàmbali njàngum xasida mi ci kuréel waaye li ko jiite nag durusub alxuraan bi ak xasida yi dafa àndoon ak zikrulaa bi kon ci kanam tuuti ñoo ngi fii buntu résidence di xaarandi xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu war a ñëw nag fi nga xam ne ni foofu lay nekk ànd ak mboolem kuréel yi nga xam ne ni
tey jii ñu ngi tàbbiwaat ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha ci fàttali di ñaari ajuma yoo xam ne nii tey lañ ko tàmbale ak bële di ñëw zikrullah jàng alquran jàng xasida di ko ci ñaanal mu yàgg fi loolu tëwër kon ci kanam tuuti dinañ ànd ak yéen ci deuxième partie bi muy li nga xam ne moo di njàngum xasida mi. alhamdulillahi alkarimi dhil minan ala ishtighali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarimi dhil بالمعلوم ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا على الذي من بمراده اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينه وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إلى سواك قد سرت لما لم أجد شرواك فجدت لليوم بخير منني وقدتني إلى اقتفاء السنن من بعد ما كاد امتداد Abdou Dieng ñu ngi lay ziare bu baax di leen ndokkeel ci liggéey bu am solo bi muy njàngum alxuraan mi ci benn ponk bu am solo ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha yi ngeen koy taxaw wàccuwaayu alxuraan ji ak ndigal li ak yëpp kàddu yooyu barkeeloo rek bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëñ Abdoulahi ñu ngi lay nuyu di jiital sunu bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan sunu borom gën ko fay yàggal te ànd ak wér di nuyu itam mboolem ñuy bàyyi xel rek liggéey bi di leen jaajëfal ci taxawaay bi ni nga ko waxee rek lii day ndigal loo xam ne dafa bàyyi koo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi seet lépp luy jëriñ ab jullit di jëriñ taalibe Sëriñ Tuubaa mu leen koy joxañ nga xam ne day toppandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy ko ci li waxoon ne amul lenn loo xam ne gis naa ne aw yiw nga fa loolu la tegtal naa leen waaye gisuma lenn loo xam ne am aye nga ca lu dul ne wax naa leen ngeen sori ko kon Sëriñ Mountakha looloo tax yéeneem ju rëy jooju bëggam googu bëgg Sëriñ Tuubaa bëggam googu bëgg sunu yonent bi moo tax waxtu ne muy xeet xool luy jëriñ xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu daal di jël ay ajjumay Tuubaa ci ni mu ko jëlee ci ndigal yi mu ci joxe ci jàngum alquran zikrullahi jàngum xasaayid nga gis ko nii nga ko gis rek mu yëpp xëy si ba baag léegi kenn ku si nekk fa nga sa war a féete rek yaa nga sa di def lañ saban ndax mën ngaa dikkaat tuuti rek ci yow say jàngat ñeel jublu gi ak yéene ji nga xam ne ni Cheikh Mouhamadou Mountakha yéen ak na ko jàmm mboolem jullit yi rawatina taalibe yi Cheikhul Khadim yi ba tax muy digle lu mel nii. xam nga sëñ Abdoulaye daam lu waxoon yàlla na ko yàlla fay dana woon fépp foo gis lu baax nekk fa dañ fay def lu baax waaye fépp foo xam ne defuñu fa lu neex yàlla bu fa jàmm njëkkee du fa mujj ñoom xam guñ xam ne suñu borom waxtu wu nekk mi ngi ànd ak jaamam yi si yërmandeem lay sabab nag yërmandoo jee di wàcc ñoom dañ koo xam te loolu dafa bokk tuub delluwaat ci yàlla dafa bokk sarxe dafa bokk di jàng alquran dafa bokk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bokk kenn ku ne la nga ëmbal sa morom ci lu dul noonu nga bàyyi ko te xol yëpp ñu fóot ko am set daal di si dugal suñu borom moo tax waxtu wu nekk rek sëñ bi di ñu wax ne
buñ maanaam waruñu see jóg benn yoon waruñoo jóg ci alquran benn yoon waaye nag day rawati nag su fekkente ne bi ci ajjuma yu teddee nii moom daf ñu koo digal loola kon xam na moom lam say xëcc sa mbiru baatinam waaye mbiru saxeer su rek xam nañu lim ñuy jëriñ ci xol yu sell yi ñu say amee waaye nekk gi ñu nekk ci ndigalam loolu nga xam ne moo dox suñu digganteeg moom ndax suñu digganteeg sëriñ bi weesul moom moo ñu digal ñun ñu koy jëfee te gis nañ ne mboolem lu mu mës a digal rek lu ñu amal njëriñ la dañuy jàpp ne nam daan diglee te faral nañ koy def saabu nawet bi jege si fi nekkal Sëriñ Tuubaa digle ay ndigal yoo xam ne day jëm ci am njàng wala ay tuub wala sàkk sarax daa mel na xëy na yooyu mën naa bokk sa yooyu waaye bu dul loolu yi rek moom gannaaw moo ko digle rek dañuy xam ne njëriñ dong la làmboo loolu daal lañ ci jàng fi ñuy jeexale mooy ay ndénkaane ak i soññe ñeel mbokki taalibe yi nga xam ne ni dañuy faral di teew ci bërëb yu tedd yi rawatina nag ci njàngam alxuraan mi ak lépp lu aju ci ndigal li waaw xam nga alxuraan dafa wax ne wa man yu'azzim hurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu wa inda rabbihi lataqi nee na ku warmaal li yàlla warmaal moo gën ceew bërëb bii nag daa bëri warma ndax fi la Seexul Xadiim nekk fi la jumaam ji nekk fi la ñuy jànge xasidaam yi fi la itam alxuraan yi ñu ko fi yëkkati Baay Faal yaa ngi nii di yëkkati pour yàlla wi gaa yu baax yëpp a ngi fi te dañoo wax ne fépp fu ñuy jàngee alxuraan ak di fa tudd yàlla jinne yi dañ fay ñëw ñu gëm yàlla ci jinne yi ak malaaka yi kon bërëb la bu laaj warma kon lépp luy gën a tax rek mu sell te jëf moom rëy gaag néew ga donte am na sa solo waaye dafa am loo xam ne moo ëpp ci solo mooy sellal gi te sellal gi mooy def ngir yàlla ak itam nag pas-pas di ko lal yéene nga xam ne booy toog di taal tàmbali liggéey bi nga fas ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa nga fas ci jëfe ndigal la Sëriñ Muntaxaa wax nga fas ci itam ñaanal xéewal boo xam ne yàlla da koy sotti ci réew mi waaye def jàmm ci àdduna bi defal jàmm waa réew mi yëpp may ñu nawet boo xam ne lañ sa bëgg lépp lañ ko mën a am te du ànd ak benn lool yooyu yëpp daal moom ay dénkaan yoo xam maa ko jëlee sama daal bi waaw. ngeen nekk ci ndigal li di taxaw lépp lu jëm ci kuréel yi liggéey bi nu mu tënkoo ak lépp loo ciy leeral rek ak soññe yi bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatulah ñoo ngi leen di nuyu bu baax di siyaar ndokkeel waaye nañ ko fekkee ndigal li moom bi ci jotee mu jaar ci sëñ Yuusu di jëwriñ daara ji ñun ñi nga xam ne ñoo yor ci taxaw kuréel yi ànd nañ ko tënku ko ànd ko itam ak kuréel yi ne ci biir dëkk bi yëpp moo xam ahlu xasida njabootu sëñ Amsa wala Muqaddamatul Xidma jumaa ji wala ñëpp rek ñu àndandoo bu dee fii nag muy mbaar mii nga xam ne moo jàkkaarloo buntu kër Sëñ Fallu lenn ci kuréelu Hizbut Tarqiyyah yi ñoo fi nekk ak yenn ci kuréel yi nga xam ne itam ñu ngi bàyyi ko ci ahlu xasida yi nga xam ne ñoo ànd seen sa nga xam ne ñoom am na ci seen kuréel yu ñëw fii naka noonu itam am na kuréel yoo xam ne ci Hizbut Tarqiyyah lañ bokk dem nañ ci fi nga xam ne fa la Sëñ Amsa nekk fi Sëñ Abdou Lahad jàng boo demee résidence it mooy kër Sëñ Touba bi am na kuréel yoo xam ne ñoo fa nekk nekk ak Sëñ Muntaxa xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg te wér loolu itam bi ñu xëyee ci juróom-ñetti waxtu bu 8 heures tàmbale nañu durus bi diggante alquran ak jiwaani ak xasida yi biñ demee ba 10 heures nag niñ ko digle woon ci la njàngum yëkkati bi tàmbali nga xam ne barab yi nga xam ne yëpp kon moo wër jumaa ji kuréel yi ci waxtu woowu lañ tàmbali ci tënk daal liggéey bi noonu la demee boobu léegi itam mu ngi wéy kuréel bu nekk xasida yi ngay jàng ak daaj yi ngay jàng wuute na ak sa morom bi muy jàng loolu itam ñu ci jublu ngir ñu jàng xasida yu xaw a takku ak daaj yu xaw a yaatu. benn soññ rek jëmale ko ci mbokki taalibe yi teew kuréelkat yi rawatina itam ci ajuma bi di ñëw ñu xam ne itam ni la war a demee incha allah. waaw soññ bi daal weesuwul fonk ndigal li rek ndax sab sëriñ moom la mu xam ak lam la bëggal ak la mu gis ginnaaw yow mënoo koo gis la ëpp solo mooy bu joxoñee bul xool xat-xat bul xool yitte bul xool jamono waaye da ngay xam ne jëfe ndigal yi sa njëriñ ci la nekk loolu kon dongo yëpp xamee ko noonu bu ne woon at mi yëpp ajuma ju ne nañ ko dundal it ñëpp dañoo war a jekk ci dundal ajuma ju nekk yàlla def tawféex nag yoonu murit kuréel xasida yi moom bari nañ fi jàngkatu xasida yi bari nañ fi juruskat yi bari nañ fi kon yaakaar naa ne dundal bis bi moom du doon lu jafe la ci des rek mooy am pas-pasu ni ko sëñ bi bëggee ak waxtu yu mu génnee ñu fexe ba lenn seen ñu def ko ni nga xam noonu la ko diglee وكثرا خيرات هذا البلد ورزقه ولتكفه عن نكد ولتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم
ونجنا من شر هذا الزمن وشر غيره وكل فتن والتقنا شر النصارى واليهود وشر إبليس وكل ذي جحود والجن والدجال والسودان في الشرق والمغرب والبيضان وشر ما في الأرض طرا والسماء من ظاهر وباطن maa ngi lay delloo siyaare tey ñaan yàlla nañ yàgg siyaarante te kilifa gu baax gi nga xam ne moo ñu digal lii yàlla digle yonent bi digle ko sëñ Tuubaa digle ko yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér mu yàgg nu ko digal ñu yàgg koo def man nag sant laay def bay fekk ci bis bi ma fekkee bis bi ci jotaay bi ma toog dend ak ñu baax ñii Sëriñ Abdul Xaadir Bousso moom sëriñ Abdul Mutalib Bousso ak sëriñ Abdul Ahad Mbacké mii di doomi sëriñ Abdul Karim tawab Alaaji Mouhamadou Fadal Ba sëriñ Abdul Karim mu mag ma nga xam ne moom lañ tuddee sëriñ Abdul Karim mii ci bis bu tedd bii ci barab bu tedd bii ci ndigal lu baax lii ma toog fi yàlla baaxee ma toog ak ñii nii di ko def loolu maa ngi ci sant yàlla waaw ci ndigalal sëñ Mountakha maanaam ndigal lu rotee ci Sëriñ Mountakha mii Sëriñ Touba jëm si ci sëñ Mouhamadou Xabbaan moom Alaaji Mouhamadou Fadal Mbacké loolu lay sant yàlla la ma cay dolli nag mooy est-ce que Sëriñ Touba lii Sëriñ Touba daal Sëriñ Touba moom la yàlla faral alhamdulilahi bi ñu yàlla defee ñu farak ki yàlla faral bis bii nañ ko daa woote wuñ sax genn wàll ga te tey la gën a bëgg tey la gën a def lépp maa ngi jokkoo léegi Sëriñ Abdou Fatah muy yéem a ko def lépp bëgg kenn ku ne mu di la jéem a jox as kii mën a ko kenn defu ci dara Sëriñ Touba la yàlla nangul ku yàlla nangul nag sëñ bi dafa neex a liggéeyal loolu rek laa doon wax maa ngi siyaaru ku baax ki lool tey ñaan yàlla na fi yàgg te ànd ak wér wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh xam naa day sant gërëm taxaw na taxawaay bi ñu doon taxaw woote ko نرجو سواك كلنا تفضلا ولا تواخذنا بكثرة الفضول في ظاهر وباطن وبالغفول وكن معيذنا من الوباء وكل نازل من السماء وكل ما يدور في الأرض وما بينهما يكون يا رب السماء واجذب قلوبنا مع الجوارح للبر والتقوى بجاه الناصح وصليا أزكى صلاة دافعة daal woote bi mel na ni li ëpp ci daaray alxuraan yi wuyu si nañ ko fii ci jumaay ji عليه والآل بأفضل سلام وصحبه ومسكني خط يا سلام وزكي نفسي وزدني علما يكشف في الدارين عني هما وطهر قلبي وزدني حياة وأحيني في طاعة يا ربي وجعل يميني كسحاب في سخاء ميمونة في شدة وفي رخاء يا الله يا وهاب يا أعلى رفيق بيسلكن اليوم أنفع طريق بحرمة المشفع المقرب والآل والصحب وشهر رجب جد لي بالتقديم والتصديق بحرمة المقدم الصديق وليجد بالحق والتوفيق بحرمة الموفق الفاروق وليهب سعادة الدارين بحق عثمان أخي النورين ثم بحرمة إمامنا علي هب لي في الدارين صيتا يعتلي يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا قبل نظمنا بحرمة الحسن والحسين مع حرمة كل من إلى الصحب جمع وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع الزوجات وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء وحرمة الملائكة الغر الكرام
maam Cheikh Ibrahima Fall muy ñi nga xam ne ñoo joxe si ñu séddale ko ay pàcc wet gi nga xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma féete woon na ko nag muy jumaa ji ak penc bi li mu waxoon mooy fas yéene jël ay matuwaay nos ko ba nga xam ne kenn ku nekk soo ñëwee li sëriñ bi digle da nga ko mën a def ci ak dal ak teewlu te doo ci am dara lu la gàllankoor jàpp naa ne su ngeen gisee ci bunti yëpp ak ci penc mi suñuy ndaw ñi ngi fi ngeen gis leen ñu sol ay mandarga ñu Moukhaddamatoul Khidma ngir lan li seen liggéey mooy saytu lépp loo xam ne mooy li waral ñu sàmm war ma ak cet ak ñam yi nga xam ne ñu ngi koy indi ñu mën koo teg ci seen i loxo ci wet bu nekk ñu créé fa ay kii yoo xam ne moo xam ndox la moo xam ñam la moo xam café moo xam lu mën a doon soo ko tegee ci seen i loxo ñu mën koo séddale te ñu taxal barab bi ak ñoo xam ne lii seen liggéey mooy lépp lu tax ñu nettoyé ko wala buus bu ñu gis mu wat dañu for ak ñoo xam ne nag lii seen liggéey mooy taxale góor ñi ak jigéen ñi ndax tey ajjuma la naka jekk liggéey daayira Moukhaddamatoul Khidma ajjuma dafay ràññ ci fajar gi ñu xëy bale jumaa ji lal tàtt yi def ci lu neex midi et demi ñu ñëw taxaw ci bunt yi ngir jubbanti sax tey xajjale góor ñi ak jigéen ñi loolu kon moom lañu wéyal ñu tey nga xam ne bis la boo xam ne bis spécial gis nga jumaa ji ni mu teelee fees te midi jotagut kon jaadu nañu teel a xajjale góor ñi ak jigéen ñi ba doo julli ci penku bi di gis jigéen ci sa kanam wala jigéen ci sa ginnaaw loolu moom loolu daayira Moukhaddamatoul Khidma beneen bi muy ñam yi nga xam ne ñu ngi koy indi ñu fexe ba organiser ko ba couloir yi yokk bi ci lay nekk li nga xam ne mooy jëmmi yaxub jumaa ju mag ji nag moom foofu moom dañuy bañ ñam dugg foofu moom toog jàng alxuraan ak julli rek lay doon loolu daal boo ko dee xool mooy liggéey bi nga xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma ñu ngi koy def ci suba ba léegi ngir fas yéene daal li sëriñ bi digle diir bi mu waxoon na ci lay tàmbali ba diir bi mu waxoon na ci lay yem ku ñëw da nga mën a teewlu ànd ak dal ba mën koo def ko sëriñ bi xëy na mën nañ ne kon ni ngeen ko organisé mbokki taalibe yi wuyu si tey gis ngeen lu kawe njort ci jëfe ndigalu nga xam ne ni sëriñ bi joxe na ko waaye jaarale ko ci Moukhaddamatoul Khidma ngir wakkar jumaay ji waaw mën nañu wax ne daanaka 70% yi moom réussir nañ ko ci nos ndax gisaguñ benn rëq-rëq boo xam ne mën nañ koo constaté ci loo xam ne ay foodaa la wala ak nit ñi ñàkk dal la nit ñi neex nañoo jubbanti ngir mën a jëfe ndigal gis nga diir bi ko sëriñ bi wax ni mu gàtte waaye tamit yéen tamit lu mel ne communication bi ak Mouridiya ak lu mel ne Touba TV ak télévision yi ngeen lëkkalool communication bi tax na it ak plateau yi nga xam ne organisé nañ ko mel na ne nit ñi déglu nañ ko tax na ñu yomb jubbanti diir bi li mu gàtte it sagam daayira Moukhaddamatoul Khidma it maanaam tàmm na organisé te làggi na ci maanaam tàmm na ko loolu it day yomb ci moom ba dañuy daal di mobiliser membre yi nga xam ne ñoo ko war a def ngir ñu def li ci am solo rek mooy sëriñ bi li mu bëgg moo ko xam maanaam li tax mu digle ko moo ko xam maanaam ñun jëfe lañ am te bu ñu ko jëfee suñ njariñ la njariñul Sénégal la njariñul àddina bi la kon nag muy ñu Moukhaddamatoul Khidma ci Hizbut Tarqiyyah wala ku mën a doon ay soldaari Sëriñ Tuubaa lañ yoo xam ne defuñu lenn lu dul toog fi ngir déglu ndigal ci ki fi nekkal sëriñ ngir ñu tax xam ci ko gaaw mën a jëfe ndigal loolu ngir mu jariñ loolu nag yàlla nañu yàlla dimbale ba ñu matale ko ba jant bi so ba fi ko sëriñ bi yamalee insha allahu rabbi ñu ngi leen di sant di leen gërëm وكل طائر وكل ماشي وكل خامل وكل فاشي وكل حاسد وكل شاني وكل جبار وكل جاني ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر جن مع شيطان مريد وشر ذي القرب وشر الناء والحر والبرد وشر الماء وسودني وأيدني أبد وطهر القلب وصحح الجسد yéen a ngi kër sëñ Abdou Lahad benn ci bërëb yi ñuy dundalee ndigal li ànd ak waa kër sëriñ Amsatu Mbacké ak mboolem kuréel yi nga xam ne nii fii la ñu nar a yëngoo noo ngeen ko organisé fii tey bismillah inni walillah ma tawfiqi illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki julli nuyu mbokki taalibe yi am na ci lool jotaay bu tedd bii nga xam ne Cheikh Ahmadou Mountakha yàlla na ko suñu borom yàggal lool te may ko wér moo ko woote tey jii tàmbali ko ci su tey jii mu mel na jotaay la boo xam ne nag li jëm ci wàllu alxuraan ak xasida ak sikar la waaye li jëm ci wàllu xasida yi suñu am sunu Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou bu di ko defee fii ci kër sëriñ Abdou Lahad waaye mel defee gi ko fay defee it moom mbooloo mépp ñoo ko ànd moo xam ña nekk ci historique yi nekk ci biir baal sëñ Fallu wala
yàlla yi nekk ci mboolem kër yi woon ci Sëriñ Tuubaa gi yëpp ñu am noonu la ko ànd ak ñoom ndax démb rek def na visite ci mboolem barab yi nga xam ne ñu ngi fay def njàng mii nga xam ne moom la ñuy wàcc tey kon nag loola di jéego boo xam ne bu am solo la ñun nag suñu taxawaay fii mooy kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a barkeelu yéen ci biir dëkk bi ko joxee ndigal day mel ne kuréel yooyu yëpp ñu ngi leen waajal ci diggante ñetti barab yii muy barab Sëñ Fallu ak fii ñu nekk ak Sëñ Abdoulaye borom dër bi ak diggante Kër Sall ak Sëñ Jamata su ko defee noonu lañ séddalee kuréel yi yéen ci dëkk bi yëpp nag su ko defee fenn fu ne ñu xool li dafa war a nekk yóbbu ko fa ñu loolu liggéey bi fii nag bañ xëyee ba léegi dañoo séddale njàng mi kii gës bu mooy muxaddimat su ko defee kuréel yi nga xam ne ñoo fi war a jàng dañ koy séddoo kuréel ku toog ba barkeelu tuuti rek jox sa morom barkeelu su ko defee noonu lañ ko yiwee na la fii tey ci wàllu bis bi dama ba jàmbale ci suba ba léegi demee loolu la ñuy wéyal nag ba bañu julli àjjuma incha allah bu ñu noddee nag dañuy arrêté lépp su ko defee bu dee ba julli ba noppi danañ wéyalaat ba waxtu bi nga xam ne la sëñ bi joxe ndigal fii ñu war a yeewee noonu daal mooy programme bi nga xam ne moom la ñu waajee fii léegi bi ñëw itam ci ndigal li la xanaa looy soññ mbokki taalibe rek ngir ñu gën ko wàññi incha allah waaw day mel ne ndigal li sax xëy na yéex bu mu yéex a tàbbi ci ñu bëree bëri moo tax wàccaay yi waaye nag comme def nañ ko tey war ko defal ajuma ji di ñëw ñu ngi soññi mbokki taalibe yëpp rek ak fu ñu mën a nekk li ko sëñ bi waxee ñenn fañ nañ ñu defee ko fa waaye ñun ñu ne ci biir dëkk bi nan gën a farlu bu baax ndax ndigal lu Cheikh mën na tax a joxe ñu ko ajumay Touba waa Touba war nañ cee tas sap kon nag ñëpp war nañoo ñëw ndax yëf yi sëñ bi yombal na ko ci mën a sikkar nan nay sikkar ki nga xam ne day mën a yëg xasida di yëg xasida ci may alxuraan di jàng alxuraan loolu la ko sëñ bi sa daanee kon nag saa bu ndigal jibatee daal noo ngi tuub ci soññi ñooy soññi suñu mbokki taalibe waaye daal li war mooy kenn war a def dara li ñu Seex mu taxaa masut loolu mooy li ñu war a def kon loolu ñu ciy soññee baax a baax taw yi nag rawatina kuréel yi moom bari waaye boo xam ne fii rek li fi naroon na jàng ci ay kuréel kenn xamu nu mu toll waaye nag xam nañ ne ñëpp mënuñu fay jàng kon loolu ñoo ngi koy dugal mbokk taalibe bi baax a baax xam ne daal suñu yéene mooy ñëpp jàng waaye nag li fi xaj rek moo fi mën a jàng ñu ngi leen di sant bu baax a baax leen gërëm jërëjëf mbokk yi ba tey ñu ngi ànd ak yéen rek ci ajjumaay Touba ñoo ngi fii nag ci biir kër Serigne Touba gi xam ngeen ne fii ñu nekk jàngkatu rajas yi ñoom lañ fi féetale at mu jot ñu fiy def la liggéey bu am solo ci taxawaayu Serigne Abdou Lahad Koundoul sëñ Abdou Lahad kon mel na ni fekkaat nañ leen tey jii ngeen di taxawu liggéey bu am solo bi loolu ñu ci mën a tënkal fii ci biir kër Serigne Touba gi. waaw alhamdulilah ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu saa dugg wér comme liggéey bi comme ni ñu ko annoncé rek comme ñu ne ci yaatal liggéey bi rek wax jàngkat yi kenn ku ci nekk bu la yóbboo fenn rek xam ne rajatkat yi ñu ber leen fii ci biir kër gi pour jël seen daal di jël ci loxo pour ñu ko taxawu taxawaay bi nag di sëriñ bi joxee ndigal kalimatu haqq bi buñ daanee leen ci kër rek lañ commencé ubbee at mu jot xam nga mat la bu foofu lañ ubbee liggéey at mu jot noonu lañ koy def nii na lañ koy yendoo ba ngoon ku jàng ba noppi rek jox sa morom njàngeen boo xam ne comme ni ko sëriñ bi bëggee rek noonu lañ koy defee waaw lépp ñu fekk ko daal ci tawfeex joo xamante ni mooy ni ko sëriñ bi bëggee rek waaw comme lii noonu la ko sëriñ bi def fi ñu am sëriñ sëriñ bu ñu ne baax bi xool liggéey bi ànd ko ñun bu baax a baax di ko rafetlu bu baax a baax a baax bu doon xayma suba ak léegi ñaata jàngkat ñoo fi jot a jaar lan ngay tënk waaw li ñu jaar ko ci jàngkat nag xam naa ni war naa mat ko juróom-ñetti jàngkat waaw ci Bamba Ndiaye mii xam naa juróom-ñetti jàngkat ci lay tolloogoon xam naa fii ba 18 heures dinañ mën a yóbbu lu bëri bëri ndax jàng nañ ci xam dag mel na nu bàyyi xadim parce que foofu tey ni jàng nañ ko fi jàng nañ ko xam ne waxaana xaqan jàng nañ ci Ahmadou Mouhamed jàng nañ ci yaa tey di jàng nañ fi xam ne ko waaw mafaatuma bis tey fi doxatir loolu daare ni kon ñu ko bañ ci astaghfirullah bi képp koy jàng rek boo ñaan danga koy ñaan waaw ba noppi nag ñaan Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg te ajuma ji ñu ñëwit ni ñu ko fas yéene dundale xam naa kàddu yi ngay tëjee ay soññe lay doon waaw comme ndigalu sëriñ bi rek ni ñu ko bëggee daal ni ko sëriñ bi bëggee dañ koy defee fas nañ ko yéene daal heure bu nu ko sëriñ bi soññee nga ànd ko moom ci ko bëggee ajuma ji ñu ci war boolem jàngkati xam ne yëpp comme ni ñu ko àndee rek noonu ñu ko àndee waat ni ko sëriñ bi bëggee noonu lay amee incha allah fas nañ ko yéene ànd yéen ngi rafetlu liggéey bu baax a baax ngi rafetlu liggéey bu baax a baax suñu daa mujj di
jàng xam ne dañoo xam dal bi waxtu bu sëriñ bi joxe ndigal ci xam ne rek ñun ñëpp képp bu joxee rek ci ngay jawal وللذي لها لخير ركنا ولتجعلنها ذات الامتلاء نورا ورحمة بلا انتهاء ورزقها اجعل أطيب الحلال في العسر واليسر على توالي وليجد فيه بعلم ينفع ahlu café tey yéen a ngi ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha ni ngeen koy defee ci bépp liggéey ngir séddale café gi liggéey bi ngeen ko tàmbale ak léegi ak lépp loo ciy tënk tey ci organisation bi bismillah. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di santaat Sëñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye tam di sant kilifa yëpp di rafetlu bu baax liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey ci kër Sëñ Touba gi ànd ko soxna Maam Issa Mbacké ahlu café tey nag fédération ahlu café international ñoo fi daje mooy fédération bi nga xam ne moo ëmb mboolem daayira ahlu café yëpp composé kenn ku ne yabal ay élément am ñu ñëw fii fas yéene taxaw ci liggéey bi taxawu li nga xam ne mooy café gi waaye bernde yi nga xam ne moo ànd ak collation bi ñu ànd ko waa Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne ñoom lañ ko yàgg àndal muy côté bi nga xam ne ñoo féete ci wàllum collation bi ak sëñ Moussa Thiam ak sëñ Ismaïla ñu bokk liggéey bi di ko defee niñ ko daan defee te mooy bisu xasida bi bu ñëwee ñu wër dëkk bi mboolem lu liggéey bi laaj ci ay taxaw yoo xam ne dañ ko war a taxaw rek ñu def ko buñ ñëwee tam lu mu laaj ñu def ko ci daal. doon xayma tey subaak léegi li ngeen jot a def ci café ay mbana ay bërigo ñaata ngay xayma ci gàttal. waaw kay bu ko defee ci subaak léegi comme wàcceegul nañ ñaari saako suukar mën nañoo xayma juróom-ñetti mbana jàllagul na daal yoo xam ne ci ndékki li lañ ko def d'ailleurs des na benn séance boo xam ne ñoo ngi ko war a dóor ak bu ngoonee aussi beneen boo xam ne dañ ko jàllale gàtt daal jàpp nañ ne bu ngoonee moom danañ def 18 mbana moom danañ ko def moom. ajuma ji di ñëwit incha allah bokk ci ndigal li noo leen koy waajale ci ay soññe. comme niñ ko daan waajale d'habitude rek soññi mbokk taalibe yëpp mboolem waa ahlu café fekk fépp foo xam ne membre ahlu café nga fa ñu koy wax ne bisu tay bi ab tàmbali la rek mais yegale bi mooy ajuma bii di ñëw te moom mooy bis bu mag bi kon tay mooy misaal bi incha allah rabbi bis bi di ñëw nag moom mooy liggéey bi ñu waajal ko bu baax a baax a baax luñ def tay rek incha allah rabbi ajuma bii di ñëw dañoo bëgg a def ñaaram ci kàttanu yàlla. collation rafraîchissement ngeen nekk tey ci digg liggéey bi muy ndigal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ni ngeen koy taxaw fépp rek tey liggéey bi tey nu mu organisé woo ak loo ci mën a tënk. jërëjëf nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen télévision di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi ñëw ci ànd ak comme ni ko defee rek yëpp bëgg seen ci ndigal li nga xam ne bëgg ci kontaan ci lool nga xam ne dimbali àdduna bi yëpp la ci ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe ñu koy jëfee lu nekk ثمري والولد ومسكني لك وديعة أبد وهكذا دنياي مع أخرايا ففيهما عن نصرف الرزايا واصرف عذاب النار عن جملة من يتعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقاربي في الطين أو في الدين والأجانب فليكن حصنا ودأبا يا صمد تولني ولا تكلني لأحد وارحم جميع المسلمين أبدا وصلي وسلما سرمدا على محمد وسيلتي لك وليهب حسن الختام عندك ولتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة وليجد بكل ما طلبت بذي القصيدة كما التمست رب إنك قلت وقولك الحق ووعدك الصدق فإني قريب نجيب دعوة الداعي إذا دعاني فقد دعوتك فأجب دعوتي كما وعدت فإنك لا تخلف الميعاد فأعطني كل ما سألتك في هذه القصيدة وأعذني من كل ما استعذت بك منه فيها بجاه سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء
rabbi la tadharni fardan wa anta khayrul warithin. fekk la fi tey ci kër sëñ Saliou Fawzeyni ngeen àndandoo yéen ñëpp rek ngir jëfe ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ni ngeen koy defee saa su ndigal tàbbee liggéey bi tey fii ci kër sëñ Saliou naka ngeen ko nosee ba muy wéy. alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di sant Sëriñ Saliou Ba jël ko jëm ci sëñ Mountakha mi nga xam ne daa yéene ñëpp jàmm bëgg ci réew bi jàmm bëgg àddina sépp am jàmm comme na ko maam ja defoon ba nit ki xam jëme alwara moo war a woote bi dal ko ci alxuraan ak xasida ak zikrullah bëgg doomu aadama ñëpp delluwaat ci yàlla xam ne yàlla moo bind ñëpp te ñëpp ci moom lañuy dellu loolu lépp ci la tënk bis bi xam ne ci teel bi ci la ñëpp daal ñu war a am kon bis bi bi mu joxee ndigal ci lañ takku mboolem dayira boo xamante ni yaa ngi sosoo ci kër Sëriñ Saliou di fa jëm si muy saalihaat yi rek F3S rek ñu yëpp ak di jàmbaari xel comme ñëpp dajaloo nañ def lu mel saare fédération ngir kër gi moo lay teel diggante démb ci la ci bi mu accès rek am muy moom dara di dem ci moom bi mu accès rek ci lañuy waxtaan démb ci ngoon tënk la ñuy tënk ba man cee taxaw xew yi ngi seen loolu mooy suñu tàmbali ci bis bi bu dee ci wàllu dongay tër bi yi ak ñoom mooy fédération ma lay wax it léegi kuréel boobu ngay dégg lépp sélection la ànd nañ bis bi ci ni ko sëñ bi bëggee woon muy jamaha boole jëm yi ak benn ba mu doon di xàccandoo di dóorandoo loolu nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax. ajuma ji di ñëw it dañ ko fas yéene wéyalaat xam naa li ngay tëj ay soññ rek jëmale ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo daje tey fii kër sëñ Saliou. waaw ajuma bii dañ ko fas yéene dundale comme nii ndax murid moom du wàcc buñ ko doon ba suba ñu sëñ bi ni waat suba fii ba màggal Touba saa su noonu bis dañ fas yéene bis set ñu fexe ba taxaw lu mel nii ndax sëñ Touba yor lépp dañuy daw jëm ci moom rek kon mi ngi soññi murid yëpp xam ne daal am murid moom lay yëkkee mooy toujours na yóotu ndigal jant bu fenk bu nekk daal saa su gisee ni liggéeyal sëñ Touba rek moom na xam ne bisam boobu moom tawfeex la joxam ci ni mën a def àddina mën a def àllaaxiram kon ñu ngi soññi bis lépp di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu tëwét ba yéeneem ak mébétam lépp ci ñu ànd koom ci ñaanal sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou suñu moom gudd aw fan ak wér cëram di ñaan ànd bi nga xam ne moom lañu suñu di boole it mooy yàlla nañu ko téyel boppam ndax lépp mooy mooma ku gis bis bii ni mu demee xam ne ndimbalul sëriñ bi la ndax la ñu sëñ Béthio daan wax naan ndigal du xatta du bette loolee moo feeñaat tey fii ndax ku ne xam ne bis bi jàppuñu ko ci bis bu dellu si waaye ku gis li ñu fi def tey xam ne sëriñ bi ko fi def waaye du ñun ndax koo xam ne nii boo tëddee moo la tëral boo jugee di dox moo la dox loo kon la nekk say poos moo ko moom kon tey koppar yi ñu am nañu ko jël jëfal ko sëriñ bi te xam ne bisub tey bi bu dellu see am na lu ëpp solo lu ñu war a defaat muy war nañoo dajale mboolem fondation yi sëriñ bi dogal ñu bootu ci kër sëriñ Saliou yëpp ci fii ci biir kër gi maanaam képp kuy wuyoo sëriñ bi ajjuma jii di ñëw fii lañ lay dajale barke borom Touba kon mbokk yi jërë ngeen jëf nin ko ànde woon ak yéen ci suba ak léegi fukki waxtu jotee ci suba gi ci njàngum xasaayid mi di kuréel yi ci ay bërëb yu fasantikoo noonu ngeen ko gisee dem nañ ci bâche bi nekk buntu kër Serigne Fallou ci biir fi nga xam ne moo di résidence Khadim Rasoul kuréel yaa ngi fi waaye rajaskat yi ñu ngi fi biir kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké ñi nga xam ne ñooy waa kër Serigne Amsatou ak mboolem kuréel yéen leen booleel ñoo nga fa dugg nañ kër Serigne Saliou foofa itam ndongoy Serigne Saliou yi ànd ak waa fondation Soppe Serigne Saliou ñoo nga fa waaye fi nga xam ne moo di biir jumaa yi itam jànkatu alxuraan yi ñoo fa féete kon mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne ni ko Serigne bi bëggee woon daal jàpp nañu ne kon mën nañu ne murit yi ñëw nañu waaye jëfe nañ ko itam nu kawe njortu ci suba gi gannaaw julleek ajuma gi nag xam naa li des ci suñ diggante ak julli ajuma ay simili yu néew la dañuy taxaw julli xewlu daal di gontu ba 18h ngoon gi nag dinañ ànd ak yéen ci yeneen bërëb yu fasantikoo lu ci mel ni Daaru Xuddoos lu ci mel ni mbaarum Daaru Xuddoos ak yeneen bërëb yoo xam ne ni daal ndigal li ñu ngi koy wéyal waaye dinañ xamal itam ne mbooleem penc moo xam ne ni dafa nekk fii ci Touba noonu la ñuy dundalee ndigal li ci jàkka yi ak jumaa yi waaye biti Touba itam fu mel ni Ndakaaru ca Masalikul Jinaan bitim réew itam noonu la ko mbokki taalibe yi di dundalee ngir tàbbi ci ndigal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci fàttali nekk ajjumaay Touba bu njëkk bi tey ñu tàmbalee ko zikrula jàng alxuraan ak xasaayid waaye dundal ajuma gi suñu paree nag door ko wéyal di ko ci fasal rek Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi fiy jëwriñu Xaadim Rasul mu yàgg fi loolu te wér